asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey ñoo ngi fii jàkkaarloog Serigne Pape Malick Diop di doom ci soxna Umu Këlsoom Mbay di sët ci soxna Umul Xayri si bu Seex Seydi Aboubacar si bu Seex Seydi alxaaji Malick si mbokk yi nag ngeen xamoon ni am na bis bu rëy bu mag boo xamante ni moom la doon defal maamam Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi tabarakallahu njabootu Seex Seydi alxaaji Malick yëpp ñëw ci tabarakallah ngeen dégg keroog digganteem ak Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji ba mu commencé booba presque jiitu na juddoo mu wax digganteem ak sëñ Mansour fi mu toll mbokk yi nag tey muy noonu Pape ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu El Hadj ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel bu baax a baax di nuyu téléspectateur Ndokh TV yëpp. bis bi doon nañ ko waaj mu metti torop tabarkalla waaye mel na ni borom bis bi couleur na bis bi bi ñu demee ci bis bi ba génn ci bis bi lan nga yëg. macha allah alhamdulilahi rabbil alamin dolli di sant yàlla wax dëgg yàlla bis bi waaj bi metti woon na loolu waaye biñ ci duggee ba génn ci dama waxaat alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant sama ñaari wayjur di sant sama sëriñ di am mbégte ak kontante ci waa Tiwaawan yëpp njaboot di ci jiital njabootu Seydi Hadji Malick tey nuyu ka nekk ca bopp ba sëñ Babacar Sy Mansour ak ay rakkam ak ay doomam ak i sëtam ak njaboot ki yëpp di nuyu taalibe yëpp wax dëgg yàlla bis bi ñëpp wuyu si nañ ma njabootu Seydi Hadji Malick à l'unanimité kenn desul ñëpp ñëw nañ ci bis bi te ko ba mu jeex taalibe yi fu ne njaboot jóge na fa ci Sénégal taalibe Seydi Hadji Malick yëpp ñëw nañ autorité yëpp ñëw nañ liñ ci yëg daal mooy mbégte ak kontante ndax woote nañ malgré événement yi fi jaar ak xat-xat yi am yëpp nit ñi am nañ volonté ñëw wuy si ñu ñoo ngi ciy profité di sant ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla mi am fay yàlla na leen fay wax dëgg yàlla lépp passé nañ ko si jàmm alhamdulilah. ku mel ni doomi si Alxaaji Abdul Aziz ji Serigne Sidi Ahmed si bu Jaksaaw ñëw bi mu ñëw da ngay yëg ni kii li muy ñëw yëfum la ñëw ma yëg tamit ci Serigne Mame Malick si bu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji mooy bu ñëwee ci bisu takkusaanu Seydi Mouhamadou Mansour bi ngay def dafa mel ni da ngay yëg ci moom ni dafa am émotion ci li muy def daf ko bëgg lan moo waral loolu noonu ak nit ñi ni ñu ñëwee dafa mel ni dañoo fonk bis bi est-ce que du Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji moo ci wane boppam. waaw ma commencé ci ki nga njëkk a tudd sëñ Sidi Ahmed si bu maam Abdou Aziz Sy Dabakh kooku nit ku tedd la yàlla moo ñu boole yàlla boole kook sama wayjur muy léppam wax dëgg yàlla lu sama wayjur xewle mu bàyyi léppam ñëw moom it bu xewlee Jaksaaw sama yaay vendredi ba lay commencé dem ci hadratul juma bi samedi bi fa lay dem ci cérémonie officielle bi ci gàmmu gi lay fanaan ñoom ñaar dañoo am ay relation yu sincère ndax maamam ba wayjuram bu baax ba maam Abdou Aziz Sy Dabakh noonu la bëggee woon sama wayjur mu nekk kenn ci man wax naa la ko keroog ci interview bi ñu doon def sëñ Sidi Ahmed si daf ma féete fu kawe kawe sama kilifa la sama lépp la wax dëgg yàlla jour bi xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour moo ngi ko yebaloon Thiès gàmmu mais daf ni balaa dem ci gàmmu boobu day ñëw ci sama bis ba pare ma am ci mbégte am ci kontaante di ko ñaanal yàlla wér ak gudd fan di ko ñaanal li mu bëgg yëpp yàlla defal ko yàlla bu ko kenn ëppale ci kër ma yàlla bu ko kenn ëppale ci ndono maamam Seydi Hadji Malick Sy kanta Mame Malick Sy moom sama lépp la yàlla dafa dogal bi ma sosee bis bi sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin moo ma boole woon ak moom wax dëgg yàlla 2013 ba 2022 at mu jot muy taxawoo bis bi wax na ko keroog nee na Tiwaawan du ci dem ci tànt benn bis la fi ëf micro muy sama bis bi wax dëgg yàlla bi Covid bi amee ba léegi amul benn cérémonie bu mu def muy Tiwaawan muy hors Tiwaawan mais wax dëgg yàlla bis bi biñ ko waxee dafa bàyyi léppam comme nam ko daan defee ci dundu sëñ Abdou ñëw jàppale ñu ci. ci Serigne Mame Malick ak Serigne Sidi Ahmed dafa am question bu ma la posé woon keroog. aussi ma ciy profité di beral sant ak ngërëm suñu maam Moustapha Sy Gora di doomu maam Nafi Sy bu maam Seydi Hadji Malick Sy di sëtu Seydi Hadji Malick di doomu maam Mor Khoudia Sy waajuram bu góor moo jullee maam Seydi Hadji Malick bi mu génnee àdduna waaw moom it nit ku tedd
ndax yàlla dafa dogal njaboot gi nga xam ne ñooy jugee Sine Saalum di ñëw ci bis bi di jugee Kaolack Mbirkilaan Ñiibi Màkka Njaay ak dëkk yi ko wër nga xam ne ren biñ ñëwee def nañ 14 bis ak benn car ak ay oto yu ndaw ñi ci ëpp njabootam lañ avant bis bi dama déplacé wu dem ba Mbirkilaan comme ñi ci ñëw daf ci bëri njabootam dem seeti ko dara jaalee ko ci bis ginnaaw bi ma ko parrainé sëñ Sidi Ahmed si moom it ma dara jaalee ko ci jox ko ci cër wax dëgg yàlla ñëwum touché nañu marqué nañu malgré âge bi mu am gëj na ñëw fii programme waaw at yi yëpp ñëwul mais wax dëgg yàlla mu ñëw seet si ay sëtam seet si ay doomam loolu lu rëy la ci ñun. lu nu namoon mooy baatu si Alxaaji Abdul Aziz boobu muñ daan barkeeloo tabarkalla waaye bu ñu paree ci loolu keroog dama la posé benn question ni la lan moo waral marrainage bi nga ni ma awma lu leen ëpp waaw noo ko gisee sa ñaari kilifa yi nee naa la awma lu leen ëpp ci àdduna nee naa la man El Hadj cër bu may defal samay wayjur dama leen koy defal ci seen dund nee naa bi ñuy dund waaw nee naa la sama taaw dafa judd nekk góor ma tuddee ko sama wayjur wu góor ma amaat beneen doom bu jigéen tuddee ko sama yaay bis bi mënuma koo parrainer ku leen ëpp ku ëpp samay mbokk mënuma koo marrainer it ñu ëpp samay mbokk ndax wax naa la ko nee naa la soxna Daba sama yaay la sama xarit la sama soppe la comme ni ma soxna Umu Kalsoom Mbay juree te soxna Umu Xayri si borom waañ wi Seydi Aboubacar si dafa am mission bu mu tegoon ci loxoom mission boobu ba mu fi jóge ñoom ñaari doomam yi la ko séddale nee naa la dafa jël waañ wi féetale ko soxna Roqaya mu ci bay waaram di ci liggéey bu mucc ayib soxlawul dara ci àdduna soxlawul dara damul dikkul du génn du dem cérémonie du dem fenn du matin au soir ci waañ wi lay nekk ci tarbiya bi ko woy juram dénkoon kanta soxna Umu Kalsoom Mbay noonu soxlawul dara lu dul daayira yi yitteem yëpp daayira yi la kon nag yaakaar naa ni liñ naan bay ci sa weewu tànk bu may tuddee yaakaar naa war naa lu may def ma njëkk leen koo defal ñoom ñaar ndax méritoon nañ ko waaw méritoon nañ ko ndax ay jàmbur sax ñoo ngi leen koy tuddee kon nag man mii seen njabootu bopp bu ma organiser lu mel nii yàlla na jaadu na ma tuddee leen ko. ko mu ngi noonu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV kooku mooy Serigne Pape Malick Diop moom mooy defal bis bu mag boobu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi laajoon naa ko nag ni ko lu waral bis bi mu ni ma Serigne Abdou daf ko waxoon ni ko Serigne Mansour moom kenn ku ci ne war ngaa wut sa bisu bopp di ko defal ndax li mu jariñ diine ci jariñ ko tarixa bi ak xadara bi waaye Pape yaakaar naa ne am na ñeneen ñoo xamante ni bëgg nga leen a remercier ci bis bi parce que bis bi nag wax dëgg yàlla yéen bari nañoo ko bokk. waaw maa El Hadj ku lim da ngay jum maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp particulièrement njabootu maam Seydi Hadji Malick Sy wax naa la ko li ko commencé ci xalifa bi ba ki ci gën a tuuti maa ngi koy sant di ko gërëm maa ngi gërëm nag waa kër Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy borom daara ji yëpp li ko tàmbalee ci sëñ Cheikh Tidiane Sy Mansour ba ci soxna Amira ba ci soxna Faat Diagne Sy ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant di beral ngërëm ak cant sëñ Habib Sy Mansour bis bi fekk ko fi moo ngi ko fekk ca bitim réew waaye yónnee na ay ñaanam ak ay terangam di sant sëñ maam Ousmane Sy bu sëñ Moustapha Sy Jamil maa ngi sant suñu maam soxna Aïda Sy Dabakh yónnee na fi délégation yónnee na fi teranga yu yaatu maa ngi sant soxna Daba Mbay wax naa la ko lim fi def ci teranga kenn xamul nu mu toll togg ay mbana jox gan ñi soxna Umu Kalsoom Mbay macha allah lu ne def na ko ci bis bi moom it jënd na nag jënd na ay boisson jënd na ay ndox ba pare nekk ci waañ bi yendoo séddale ñoo ngi koy sant mook ñi mu ko àndal waa daayiratu Nihmati yëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant sëñ Moustapha Sy bu sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin keroog moo ngi woon ci mission mais laata moo dem xalaat nañu yebal na fi délégation ak soxna Aïda Kan soxna Aminta Sy xalifa kulim daal jum njabootu Seydi Hadji Malick du ma bàyyi kenn soxna laal la ñang Pape Sëñ Mbay Sy Abdou chaise yi nga doon gis fii yëpp genn wàll gi yëpp moo ko fi indi maa ngi sant ñëpp daal di sant nag nu ngeen koy waxee sax premier magistrat de la ville Demba Diop Sy wax dëgg yàlla ci tànt bu rafet bi mu ñu indil maa ngi sant Mamadou Sy Meng président Tivaouane ba faw bis bi ci voyage la ko fekk ko ci dëj mais wax dëgg yàlla yebal na fi une forte délégation bu am solo ñu ñëw indi fi ay teranga yu yaatoo yaatu maa ngi koy sant di ko gërëm
di sant Ablaye Ndiaye Ngalgu maa ngi sant ñëpp kulim juum waaw kulim juum waxtu wi matewu ko mais daal maa ngi sant ñëpp ku ma wax sa tur ak ku ma waxul sa tur maa ngi koy jéggalu mais xol bi tudd na ñëpp daal kontaan naa daal nit ñi kenn mënu leen a fay élage woote ñu wuy si la dafa neex te ñëpp wuy si nañ ma fu ne ci àdduna nit jóge na fa ñëw wuy si ma wax dëgg yàlla bis bi rëy am na réussite total ñi nekkoon ci kaamil bi sëñ Lam Touré si jiite ko ci suba wàccee nañ fi ay kaamil yu bari ànd koog waa daara Cheikh Seck bu sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin ak daara Moustapha Sarr bu sëñ Mansour xale yi doon jàng kaamil bi maa ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla di ñaanal ñëpp ñoom mbayloo njabootu sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin ñëpp bàyyiwuma kenn waa daara ji sant naa ñëpp waaw di sant sama rakk ju baax ji nag nga xam ni émission bi da ko fay fekk bis bi dafa fekkoon mu xaw a tawat muy soxna Aïda Sy maa ngi moom ñu bokk sëñ Babacar Sy maa ngi koy sant di ko ñaanal yàlla waaw kay tabarakallahu mbokk Pape Malick Diop ñu ngi lay di la sant nag di la beral cant à part ndax yow liggéey nga ci liggéey boo xamante ni macha allah may profité di sant Asfiya yi ak Malikia ak Daara ji TV ak Chifa TV mais particulièrement yow nag maa ngi lay sant ndax yow ba ma jàppee bis bi ba tey ji noppal woo benn yoon boobu ba tey yaa ngi def publication yaa ngi def lu ne li la xalifa bi waxoon daal ca ba mu la recevoir ñoo ngi la koy ñaanal yàlla na Ndox TV bi nekk télé bu mag a mag boo xamante ni day am fréquence fu nekk ci àdduna bi waaw te yàlla mën na ko ndax yow sa xol ak sa laabir ak sa yéene bu rafet ak ki nga ko tuddee maam Ndox mi nga ko tuddee li mu seqoon ak soxna Asukan seqoon kook sëñ Babacar Sy yàlla na ci yàlla dëddu ba sa lii nekk télévision boo xamante ni dañ koy gis fu nekk ci àdduna bi maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla elage jërëjëf sama yaay muy sa yaay mère Assey Mbaye teranga yu yaatoo yaatu la fi indi jox ko doomam soxna Aïda Kane Diop mu indi ko wax dëgg yàlla lim fi indi rek defar na bis bi ñoo ngi koy sant di ko ñaanal yàlla wér a gudd fan jërëjëf Diop no Alhaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV kooku mooy Pape Malick Diop bu soxna Mukal sa mbay bu soxna mul xëyri si bu Serigne Babacar Sy bu Cheikh Seydil Hadji Malick ci bis bi nag dafa mel ni borom saxal na ko boppam tabarakallahu mbokk yi bis at mu jot azakay bit ba si toppal ndax Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi moo tolloon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm Diop jërëjëf El Hadj kontaan nañ bu baax jërëjëf